وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم fàttaliku leen yéen waa bani Israil yahuud yi ba nu leen musalee ci waa kër Firawna tegoon nañu leen mbugal mu ñaaw muy ñuy rendi seeni doom yu góor ya di bàyyi ñu jigéen ña maanaam Firawna da doon def bu waa bani Israil amee doom bu góor ñu rendi ko bu fekkee jigéen la nag ñu bàyyi ko mu dund nekkoon na ci loolu natt bu rëy bu bawoo ca seen boroom maanaam loolu yàlla mu leen ko nattoo woon mu doon natt ci ñoom waa bani Israil wa id faraqna bikum al-bahra fa anjaynaakum wa aghraqna ala fir'awna wa antum tanzurun fàttaliku leen nit ba nu leen xaralee géej ga te musal leen labal gaañi Firawna ngeen na ca jàkk di leen gis maanaam ba leen Firawna toppee ñu war a génn mu topp leen ba ci géej gi ba ak ñoom ci géej gi nag ñoom waa bani Israil Muusa daldi dóor yat wi ci géej gi mu xar mu def fukki yoon ak ñaar daate jaar jàll bi waa kër Firawna ñëwee nag bi ñëwee ñoom ki ci yoon yi ñu yaakaar ne mën nañ cee jaar jàll bañ ci jaaree ba ci digg bi ndox mi dellusiwaat mu mel na meloon ñu daal di lab fekk waa bani Israil ñoom ña nga taxaw côté bële ñoom di leen xool di gis ni ñu labee wa id waadna Muusa 40 laylatan thumma attakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun fàttaliku leen nit ba nu deelanteeg Muusa ñeent fukki guddi Muusa dafa dem ñeent fukki guddi di deelanteeg boroom ñoom nag ci ginnaaw Muusa dañoo créé benn yëkk di ko jaamu waaw moo tax mu ne te ngeen jaamu yëkk wa ginnaaw Muusa ngeen di way tooñ thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun ginnaaw ga nu baal leen ndax ngeen gërëm seen boroom yàlla seen boroom wa id aataynaa Muusaa al-kitaaba wal-furqaana la'allakum tahtaduun fàttaliku leen it ba nu joxee Muusaa téere ba Tawreet ak àtte ca nekk di tàqale dëgg ak fen ndax ngeen gindiku wa id qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bitixaadikumul ijla fatuubu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم ak ba Muusa waxee aw nitam sama nit yéen
tooñ ngeen seen bopp ci li ngeen jaamu yëkk wa sama ginnaaw na ngeen balu seen boroom yàlla te ngeen reyante ñi bokkoon ci mooy yàlla googu. kon daal il faut ngeen reyante rekk ci seen biir ngir yàlla mun leen a baal. looloo gën ci yéen ci seen boroom. loolu daal moo gën ngeen reyante ci seen biir ndax yàlla baal leen kon mu jéggal leen ndax moom mooy jéggalaa kon ba di jaglewaa kon ba. wa id qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan fa akhadhatkum ash-sha'iqatu wa antum tanzurun. ak ba ngeen waxee ne yow Musa duñu la gëm ba ñuy gis yàlla ne jàkk ci moom faf xaacu ga malaaka ma xaacu ko fàdd leen ngeen di gis loolu ñu daldi faatu. ba xaacu ko dëkkee rek ñoom dañoo daldi faatu. thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. topp nu dekkal leen ginnaaw ba ngeen dee nag moom yàlla dina dekkal ndax yàlla ngeen di sant seen boroom. wa dhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. ñu keral leen ak i niir maanaam ñu tiimale leen ay niir yoo xam ne ni ñoo leen di keral fu ñu jëm ñu ànd ak ñoom waa bani Israël. wàccel leen lem ak picc ñu ci dund. picc yi tudd gëmeen ngir ñu ci lekk ne leen lekk leen ci lu sell lii nu leen xéewale. ñoom daal seen bopp lañuy tooñ rekk waaye tooñu nu ñun yàlla ñoom tooñ ñu